salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. waaye ki ma ci njëlbeenoo nga xam ne ban koy def kër as ndigg lañ ci andi mooy Serigne Thierno Mbacke Galongal nga xam ni dundoon na ak Serigne Touba Serigne Saliou joxoon ko wàccuwaay ci moom muy itam borom xam-xam di doomi mag di taalibe mu jaxasoo ak Serigne bi am lu mu ca xam lu mu ci mën a leeral amit lu mu mën a seede ci jikko yam xamoon ci Serigne Touba Serigne Saliou waaye itam ak yi mu xam ci kii nga xam ne tey moo fi nekk di kilifa ak yoon wi di Serigne Touba muy Cheikh Mamadou Lamine kon ñu déglu baax a baax Serigne Thierno Mbacke Galongal suñu pee nag daañu ko wéy ak kilifa yi nga xam ni ñoom lañ fi bokkaloon teew alhamdulilah ku ci ne daañu wax balaa jël kàddu tudd ko ak ca ñam waxee seen tur ñu déglu ko suñu nuppee nag daañu jeexalewaat bu baax a baax ci kàddu gi nga xam ni mat na sëkkub tàmbali mat sëkkub jeexital muy kàddu Serigne Maam Thierno mu Serigne Cheikh Awa Balla nga xam ni da cee doon misaal rek ba ab président Abdoulaye Wade di ñëwee bi Serigne bi di wax ak moom daf ko wan ni ko gën a Maam Thierno ngi te moo fi teewal bokk yeeg taalibe yëpp te boobu taxawaay la Cheikh Ibrahima taxawoon kon ku ca soxi ko rek te def na nga war a def noonu ngay mën a taxaw kon ñu teewlu tàmbalee ci waxtaan wi ci Serigne Thierno Mbacke Galongal ak Serigne Pape Fall ci technique bi ak supervision Bassirou Sène mi nga xam ne mooy yore régie bi bismillah sëñ Pape. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp ci seen taxawaay bu ruy bii ngeen xam ne tey jii taxaw ngeen ko tamit lu war ci kilifa gu tedd gu mag googu nga xam ne moo doon yaakaar yi bindi fii ci mat ko sëkk di Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi desoon tey ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi ci saayir nga Sëriñ Tuubaa moom saayir si xamal naa la ko waaye baatin bi du fi jóg ma ko Sëriñ Tuubaa du fi jóg ma ko loolu Sëriñ Kamal di laaj nag ci mbirum Sëriñ Saliou Sëriñ Saliou doonut ko neex waxtaane wax dëgg yàlla ndax Sëriñ Tuubaa ko jur waaye nag dafa am jagley boppam am xaasi boppam am ndimbali boppam wax nañu ne mi ngi ganee àdduna njaareem xam naa ci loolu bu dee ci limu tubaab yi xëy na ay 1915 defe naa du sori foofu waaye yàlla dafa dogaloon nag soxna Faati Jaxate di rekk Sëriñ Amsatu Jaxate ñoo bokk ndey ak baay soxna Jëng Silla mooy seen yaay way jur bu jigéen sëñ Madu Asta mu baax mu wattu moom alxuraan tey bokkum ñëpp te ragaloon yàlla lool mën a jaamu yàlla di seen baay soxna su si nag da doon soxna su tedd fu joxe woon sëriñ bi gànnaar yàlla dogal ba ñëw daal gànnaar la jógee di dox ba ñëw njaareem sëñ Saliou moom foofu la gane àdduna waaye sëñ Saliou nag am nañu bokkal ndey ab sëñ Abdou Baaxe la bokkal ndey ak sëñ Abdou Xuddus ak soxna Taayiratu waaw Abdou Xuddusin saalihin wa taahira wa Abdou Baaxe xayra uma taahira ñàkkoon na ay bokk yu mel na sëñ Abdou Xuddus moomu ak sëñ Abdou Baaxe booba disoon na fa bokk yi lool moom sëñ Abdou Lahat moomu amoon na mag ñu naan Abdou Baaxe sëñ Abdou Baaxe ñoom ñëpp waaye yooyee ba ñu ñëwee ba noppi te tooguñu fi it dafa metti woon bokk yi lool bañ daal mu dis fi ñoom waaye Sëriñ Tuubaa dafa leen mujj woo waxtaan ak ñoom ne leen fekk kiy joxe ngi fi day kañuy joxe ngi fi dara wiyul man nag ku bëgg a ànd ak man dama lay wax ne ngeen di àndee ak man mooy man day jubóo gi ma jubóog sama borom dara weesu ci lu mu dogal mu neex ma lépp lu yàlla dogal rek damaa gën a lu mu dogalu loolee nag yéen na ko ba xam ne loolaa ne ci man te loolay dëgg mu soog maa defal la ma bëgg yéen ñii nag ñooñu ngeen di jooy ñëpp saa borom dana leen wuutal leen ñu leen ko fàtteloo moom mi nag bokk na ci ñi nga xam ne boobu nga ne àdduna fa njaareem it doy na waaw lool ku sëñ bi fonkoon na ndax sëñ bi jaxasoo ay gone yu ndaw sax ñu ne waaye nag booba rawe na waaye am na ñu fekkee ay jotaay moom ba tey
am na jotaay boo xam ne sëñ Omar Mbacke fekke ne ko bis sëñ Issa Diène fekke ko keroog dafa ñëw ba agsi di wutu sëñ bi di yéeg ci kawam ak yooyu sëñ bi ne ci yàlla rek tiim li mu tiim di wax ak ñuy waxal am na kilifa ne téye leen ko ndax ñoom xamuñu ko defe ne gone gu dox baag siif la rek waaye sëñ bi dafa gees xamal ñooñu ni leen kii kat sama dooma loolee nag kenn mës a dégg mu ne diw mi sama dooma kenn mës koo dégg ci moom lañ ko mës a dégg xanaa mii du leen Saliou mi sama dooma tudd na ay kilifa tudd seen i tur wax leen loolee bañ fa jógee di ko jokkal sax ca lañu àgg ci sëñ Modou Moussa ñu ne ko moom day tey bi gis nañ kii maan koo xam ne dañu ko am sëñ Tuubaa wax na ci làmm ñoom sëñ Saliou mi jegee ko lool jege gu xaw ga ëpp yooyee tax ñun defoon nañu bëgg ci waaye rek def na ne kii sama dooma sëñ Modou Moussa dem na ca banaan ko waaw loolu day wax nañ ko wér na waaye nag dama bëggoon nga ne noo bokk baay waaw dimbalee ma loola wax nañ ne këru mbuur ko yi ci la ko ne boo ma ko waxee ma jox ko ko lii loolu lépp du wax mu rek du wax dara boo ci yokkut wàññi nii rek la demee moom nag ba ma tee dal jàng sëñ Tuubaa ko dalal ci boppam ba mu ko dalalee ba noppi dafa yëkkati mbokkam najaayam ñu wax sëñ Alsaan Jaxate bokkut ak ñu bokk sëñ am sa tundaay ak bàyyi nag waaye ñoo bokk ci bàyyi fii la nekkoon ñoo na ko day Abdou Samad mii Abdoulahi mii Saalihu mii Sumaybu mii fexeel ba defal ma ci ñoom alxuraan damaa la warlu gannaaw boo defee liggéey boobu nag man maa la warlu àjjana waxoon na ko sëñ Alsaan Jaxate ba muy te loolu dépend na léegi nag bi nga xam ne ñu ngi ñëw Tuubaa kër sëñ am satu Jaxate la ñu nekk waaye sëñ Saalihu lii ma ni wax sax moo ma ko nettali moo ma ne boobee de sëñ bi dafa digaloon sa baay sëñ Omar Mbakke ne ko fere yooyee kat andi naa leen fa fee na nga leen may seetal te dina leen saytul ci bu ñu am dara lu ñu yitte woo xam ne dañuy war a ñëw fii di ko fi yitte woo lu ñu soxla na nga leen ko defal fekk na soxna Fatim Mbakke mi nga xam ne mooy magam ñoo bokk sëñ Bamba yi mooy aw sëñ Omar Mbakke Gelongal moom mii sëñ Omar Mbakke nag mooy doomi sëñ Mbakke Kajoor sëñ Mbakke Kajoor sëñ Mor Anta Sali bokk benn baay doomi suñu ndey sëñ Modou Moustapha it lii may wax war naa cee xam dara ndax sëñ Omar ne moom lañ njëkk a jox sëñ Touba ñu sañ cee Touba ba noppi ci juróomi atam Touba am yenti at képp ñu jëppal ko fi jox ko sëñ Touba te boobaag léegi mu sa dellu Mbakke Kajoor sëñ Omar moom sëñ Saliou moo ma wax ne ma moonu gàddu loon ab dund bu mat sëkk ñamu neex ak njàng mu neex rek sëñ Omar Mbakke ko indi Touba loolu moom sëñ Saliou moo ko te ba ma ko xam mbooloo ma bari na lool te la ñuy bari loolee may wax moom doo nga ko fa xam ndax am na ñu ñoo xam ne keroog lañ ma sa dégg tudd sëñ Omar te it la ca laa wax ne man laaj naa ko sax da ko ma ànd sëriñ si waaye sëriñ bu ne wax na fa mu ne sëriñ bu ne tudd naa ko ne sëñ Modou Sa laa ko njëkk a tudd mu ne boobu ma nga ñaaxeen ma tudd ko ñeneen ñëpp bañ daj mu ne ma sa bàyyi doon saxoon Tuubaa waaye ñamu neex ak gu neex nangam suñ dara musta manqué soxna Fatou Mbacké lañ ñu boole doon sala man mii de maa doon dëkk néegu sëñ Saliou sëñ soxna Fatou Mbacké mooy bokkal bàyyi te sëñ Omar yor ko ñu na nga woon a jàng lañ ñu teel a wattu alxuraan lañu ñu teel a am xam-xam lañu waaye bis boobee nga xamee na moom mii ndeyjooram ak càmmoñëw jënt pay bii day lenn lu yokk ci moom loo xam ne dañoo xam ne lii tax loola yokk amul lislaamam jooji mu gane waale adduna daal moom la yar waale moom la màggaale ci ragal yàlla maandu ñuy wax nangoo dogalu bi yàlla am yërmande ci jaam yi fonk taalibe fonk sariyatul taxa ama aqiqatul munawwara nangoo liggéey bu wér nangoo dimbali bindeef yëpp dara lu muy liggéey lu mas a jëriñoo ba ama jëriñoo ko njabootam amul mosu yee jëriñoo leen lépp bindeef yàlla rek la ko jox lu mu mas a liggéey delloo na ko ci yoonu yàlla mbay mii nga xam ne ba mu jógee ba fii mi la daal di beru moom mos ta bëgg mbeer ma mos ta bëgg ceex mos ta bëgg bànneex mos ta bëgg oto bu rafet mos ta bëgg tabax bu rafet alxuraan la bëgg xasaayid la bëgg Sëñ Tuubaa la bëgg jaamu yàlla la bëgg ragal yàlla la def te topp ko magam yi ma am yëpp kenn ko ci ne liggéey na la ba nga gërëm ko ci sëñ Modou Sa la ko tàmbalaan lu ma sabay jox ko sëñ Fallou mi fi nekkee lu mu mës a liggéey moom la ko jox sëñ Abdou Khadir mii liñ fi nekk noonu sëñ Abdou Lahat mii musta sëñ Seydou musta am dara musta moom dara musta bëgg dara noonu la meloon ci sëñ Souhaïbou mel ko ci sëñ Abdou Borom dër bi mel ko ci Cheikh Mouhamadou Basir mel ko ci Cheikh Ahmadou Lamine sëñ mel ko sëñ Abdou Samad nekkoon sëñ Mourtada ña ko ca maaga ñoom ak ñëpp daal sëñ Tuubaa la leen jàppe cër bii du cër bu ndaw ndax moom ñooñu mu bokkal ñëpp kenn ku ne dangaa laq ngërëmam daa laq sa ngërëm ba na fi boole ko sëñ Tuubaa jur ko te ba mu jógee ba fi ne ca la yàlla bëgg yonent bëgg sëñ Tuubaa bëgg ko ci la ne te li muy bëgg yoonu murit ñi la bëggee yoonu yëpp nag
ngir yëpp la yemale tarixa yëpp la yemale kër yëpp la yemale musta wax lu noonu mukk ci diine lislaam su ko ci wax di ŋàññi kenn baa mu suufal kenn baa mu woyofal kenn te fenn foneet loxoom jote na fa te loxoom dem na fa jëf la fa loo xam ne bu ñu ko waxee bëgg nga ko loola waaye moom bëggul ko wax ndax yàlla rek a tax ma def léegi tey nag bi nga xamee ne mi lu mu mos a def ci lu baax lu mu bari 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 keroog bañ ko ne yaay Sëriñ Tuubaa daal ak yentu tey bi laxasaay bi sa teg ko lépp lu mu daa liggéey benn def na ko junni yoon lu mu daa jaamu yàlla da koy yokk lu mu daa joxe da koy yokk lu mu daa digle ci lu baax da koy yokk lu mu daa yéene ci lu baax yokk na ko man mii wax ak yéen nag daf maa joxoon nañ cër boo man ko lu ma bëgg àdduna ak lu ma bëgg daraja fi tax dee fi ma lalal ak laltu laa fa war a doon te man fu ma dem nit lalal ma tere ma ngi jëm Sëñ Tuubaa te yaay Sëñ Tuubaa kon nag loolu moo dikkee damaa war a doonu laltu ñu jaar sama kaw mu ne ma loolu noonu rek nga ko jàppee ma ne ko dalay mu ne ku lay lalal day maa ci war a jiitu ku lay lalal ci adduna ku ne man lay dimbale waaye loolu yi day defalu ma ne ko sa baay tax ma di ko def ndax sëñ Thierno dama bëgg nga xam ne day dëkk na maa ak sa baay fukki at yoo xam ne yii day moo la jur waaye maa la ko gën a xam ne kon nag lu ma def ci yow day lu war te laltu gi boo ci lii ma la lalal soo ci jeeru du nuyoo ma ne ko tuub naa ba ma ñëwee ba jub ko mu teg loxoom ci sama dënn bi ne ma sama xol bi ak sama xel mii di du jóg ci yow senn saa te loolu sama borom dong laa ko seereel léegi tey ni li ma gën a bëgg mooy sa digg ak sa baay diggante Sëñ Omar Mbakke Sëñ Tuubaa nga wax ma ci daal loolu mën a jàpp ndax sa baay de fu mu mos a ne fekk nañ ko fa te teraanga yem nu gàddu loon ngir yàlla ak yeneen ni fay jëmmi Sëñ Tuubaa safoo ga ak bëgg Sëñ Tuubaa ak teele bëgg mu dina ko won lu ne mu dina ko defal de loolu doonu tax a dem fa moom de nun dundul mar ku dul Sëñ Bamba te boo wagee fi Sëñ Omar Mbakke man di lii rek du daa yóbbu fa sa baay gis naa nga nuru ko nuru goo xam nag ne yaakaar naa ne moom faaw nga fab ci moom lëf kon nag lépp loo xam ne jëlee ko ci moom lépp loo ma ci mën a nettali te mu xaj fi daal ñaan naa la ko loolu la ma la wax man ko sama baay da nee na ànd naa ak Sëñ Bamba fanweeri at yu manqué yaar nga soog a gane adduna ci loxoom nee na sa baay kenn bañ ko jébbalee fii Tuubaa yi juróomi at rek la am nee na Sëñ Tuubaa ko dalal ba sóoratu Yaasin loolu ko sëñ Bonou Moussa ak sëñ Fallou ci dimikoo gi ci kër sëñ Soy bu la leen dalale ba muy dem jol ci yéen nag war faa am yenti weer la ko jox maam Thierno ba koog moom ñu jox ko sëñ Daam Abdou Rahman wax na ci lan ñu moom soño ne ay kaamil ñu fekk na ko fële Gabon moom sëñ Bonou Moussa sax ñooñi waaw ba mu dikkee itam nee na juróom benn weer yi mam Daaru Manaan ñoo fa bokk ne ba muy dem Gànnaar yóbbaale na ko yenti at yóbbu na ko Jolof juróomi at tërbiyee ko tarxee ko tasiyee ko sañu war ne bind naa sëñ Bamba fanweeri kaamil ànd nañ ñeent fukki at yu manqué tuuti yoo xam ne lépp lu ma digal def naa ko lu ma tere ba naa ko lu ma wax fàttewuma ko kookee nag moo ma jur lu ma ñàkk solo nag war na maa for ci moom dara la ma cay for nag nii woo bale yow dëgg rek lay doon kenn mënut a wax lu gën a wér lii may waxee ndax daana wax waxi sëñ Bamba du ma ko yokk du ma ko wàññi du ma ko jubbanti loolu sëñ war laa la ma ca for ma it noonu rek laa koy def waaye sëñ Saliou mosuma may loolu waxtu wu ma ko ne sëñ Omar ne loolee may laaj man ko sëñ Bamba ne ma ne hëpp ñu këpp wax ja jeex benn waxtu wu ma ko tàggoo ne ko maa ngi dem day geesu ne mbooloo mi ñu ne balaa sa mu ne ko nuyoo ak nuyoo gut am na ñu ko fekk fii ñoo xam ne ñu mbooloo lay àndal ñu ne waaw ka Mbakke ba la ñun ñëpp jóg gungeel ma sëñ Thierno ñu ba ca waxtaan ya maa ko waroon a gunge te samay tànk neexul dama ko ñëpp gungeel am na bis boo xam ne Abdou Baaxe Kana ngi jàkkaar la nun ak ñeneen fa leen fekk keroog sëñ Miwdo ñii di jéggi sama baat noo bokk bàyyi sëñ bi da ko sëñ Miwdo mu ne ko Mbakke mu ne ko àndal ak ñëpp ngeen gungeel ma sëñ Thierno ba ca waxtaan yi maa ko waroon a gunge sëñ Miwdo def na gunge ba ca oto yi mu ne ma sëñ Thierno dama laa ñaan danoo bëgg a ànd ak yow ba sa kër ndax sëñ bi oto yi rek la woon accès nañ ci oto nun noo ci bëgg a yokk ci kër ma ne ko tuwaar kàlla sant la fi sëñ bi yem mat naa doy na moo accès mu lalal ma dara ne nañ ko lalal dara balaa accès moo waxee ñaari baat mu daanu moo jëm mu ne ma ñëkku ñëpp gunge ba ca wataabe maa ko waroon a gunge loolu moom la may waxal moom la may defal moom boobu cër la ma jox gisuma kum ci ñaareel te loolu du lu ne ci man sëñ Omar dong la xam te jàpp ko te sëñ Omar daa bëggul ko sëñ Tuubaa amul ko sëñ Tuubaa ñi ma xam ñëpp ci yoonu mu ne te amul kenn ko xam sëñ Omar Mbakke te joxoo ko cër boobu xaw ma ko ci doomi sëñ Tuubaa yi ñëpp ak ñi ci des léegi tey nag
moom lépp loo xam ne lii sëñ Touba def na ko sëñ Modou Moussa def ko sëñ Fallou def ko sëñ Baara def ko sëñ Bassirou def ko sëñ Abdoulaye def ko sëñ Abdou Khadir def ko ñi ci ñëpp def ko ku toog fii def nga ko nun ci waaye def rek di def nga junni yoon ndax kat dem na ci laxasaay yi wax nañ ne sëñ Touba ñaari téeméeri laxasaay la fi bàyyi ak juróom fukk sëñ Modou Moussa ñetti téeméeri fanweer ak ñett sëñ Fallou juróom ñetti téeméeri laxasaay sëñ Abdoulaye junni ak ñaari téeméer moom de fukki junni yi tegal la kon nag ku ne xam na ne la baayam yoroon muy dox ba agsi ci loxoom ku ne xam na ne yokk na ko ful na ko te la ne lu mën a doon it noonu la ko def li muy bay kenn xamul nu mu toll ci àdduna li mu jàngaloo alxuraan jàngaloo ko xasaayit jàngaloo ko ci xeet xam-xam sariya yi ku fa nekk mën a doon ñooñu naan daara ju amul daa dañoo wumpali seen bopp nit bu xamul boppam doo xam keneen waaye ku ñëw fii tey jaay loolu da nga am kersa boo xamee la muy def ñetti téeméeri kaamil at mu ne daañu ko jébal yoo xam ne ci daa ngay la xasaay yi lay bàyyi ko bu déwee ne ñu def la te def yaa nga yokk fukki junni nit dafa nekk di ay gor te foofa kenn piniwu leen fa kenn tëju leen fa kenn woowu leen kenn campagne leen ñoo xam sëñ Tuubaa bëgg sëñ Tuubaa ba ci seen yaay seen bàyyi dikk di fa liggéey si waaye dañoo def lu ko jar ndax sëñ Bamba dara wax doom ju ne mën naa ca lu bàyyi ban mën naa ca lu ndey yëmanut ñooñee yàlla dimbalee loola ñoo nekk xel koomu ko gi laneen faneen ñeneen nga faneen fu yaakaar sëñ Tuubaa fu ne lu mel noonu la nga fa man mi wax ak yéen donc 7 kilomètres la am yu ma moomoon sama bopp tey taalibe nga fa te moomuma leen gënuma nit ceeb kenn ndey woowuma leen fa téyuma leen fa ci ña nga fa te sëñ Fallu dara foo seen lëf muy yëngu lu mu doon muy ak lu mu nuru dara ak lu mu yëngu dara ak lu mu yëngu sëñ Bamba daa somp sànni fa rek somp sànni fa nag bokkut ak fañ ko sompe tey jii nag wàcc na ab liggéey fekki na si Ahmadou Bamba yàlla na ko teg ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëbbal ko sunu borom ñu tabbal ko jannatul firdawsi gi gën a kaw ci àjjana yi moo kum fa fekk ak ko fa fekk te yàlla na yeex ñoo ngi ñaan sama borom fayal na ko lu kawe njortam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fay mboolem tëj bi yi ne ci daaraam ñi wàcce ñi wàccul fay képp koo xam ne kii joxoon nga ko loxo te yaakaar ko ci ko yaakaar sëñ Tuubaa yaakaar sëñ Modou Moussa yaakaar sëñ Fallu yaakaar sëñ Abdoul Ahad yaakaar sëñ Abdou Khadir kat yaakaar Cheikh Mamadou Bassir Cheikh Mamadou Lamine yaakaar nga ko moom yi yaakaar Cheikh Abdou Borom dër bi ñun ñëpp ci gannaawam lañ ne kenn musta werante moom mu xam fa mu jëm xam fa nu jëmee ndax musta wàcc ni suñu borom digle musta wàcc ndigalal yonent musta wàcc ndigalal sëñ Bamba ba sama borom wàccee ko tey jii suñu xel dal na suñu njort rafet na am nan ci moom yaakaar tey ëllëg njabootam gii mu fi bàyyi di ay doomam itam Cheikh Mbacké ma ca mag tey jéeg sëñ Moustapha sëñ Bassirou ak seen i rakkat yàlla leen sama borom yiir te sàmm leen te teg leen loxo léegi nag sama bàyyi dalaa wax ab dëkk bu toxoo yoon wa ci jëmoon tuxu waaw Cheikh Saliou moo fi mujj a toog ci doomi sëñ Bamba waaye sëñ Bamba nag du fi jóg te kii mu joxañ sëñ Touba sëñ Omar dalaa wax fu joxañ ba jëm rek fa la joxañ ba nag jël si na fa mu jógee woon bëkk démb dong mel na ne nag dafa ñibbisiwaat ndax sëñ Fallu boo ko dee seet kat bokk naag sëñ Fallu loo xam ne sëñ Touba loo xam ne ñi ko bokk ak moom ci wàllu sayri bëriwul te jëfam rëy na rëy goo xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna te bëkk démb dong la fi jógee yàggul yëf yi nag delsi na nag ci kër sëñ Fallu Cheikh Mouhamadou Amine moom yi nga xam ne tey mooy Alaaji Mouhamadou Lamine di sëñ Baara Mbacké mooy Cheikh Ahmadou Bamba tey yàllaa ko dogal yonent bi signé ko sëñ Bamba ànd ca loolu am na man mii wax nag li ci Yarnu Mbacké tey maa ngi wax ci baatu sëñ Abdou Khoudous mi fi nekkal waa Mbacké Kajoor sëñ Mbacké Kajoor moom mii nga xam ne mooy rek sëñ Mor Anta Sali te jur sëñ Amar Fall Mbacké jur sëñ Omar Mbacké sëñ Abdou Khoudous de taaw sëñ Amar Fall Mbacké ndeyam topp ci ndey sëñ Mbacké ma di ñu bokk ndey baay te moo fi ne di suñu kilifa ñun waa Mbacké Kajoor gépp ak kër sëñ Omar Mbacké gii nga xam ne sëñ Modou Mbacké mi doon taaw bi sëñ Bamba jur ndeyam te tey jii maa fa nekk ca kanamu dongaye di si jëwriñ ak këru Mbacké Kajoor gépp nag laa yemale ndax sëñ Abdou Khoudous rek laa tudd ci baatam laa waxe ñun ñëpp noo ngi ci gannaaw Mouhamadou Lamine tey loolu la yàlla dogal te neex na no te ànd nañ ci yàlla na ko sama borom dëgëral te lépp lu sëñ Fallu niseroon ci lislaam sëñ Modou Moussa Dieng magam joojee nekkoon foofee mënu ko wuutu ko tey mu wuutu mu sëñ Modou sëñ wuutu sëñ Fallu tey jii mu dem ba wuutu sëñ Bamba
loolee rafet nañ ci jort lépp lu ñooñu yaakaaroon yal na ko ci Cheikh Mamadou Lamine mi àggale coleet ak rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal kër sëñ Touba gi ak bokk mi bokkal kër sëñ Mor Anta Sali ñu bokkal kër maam Balla Aysa kër sëñ Bakki Kajoor ñu bokkal kër maam Maaram mi nga xam ne Maaram rek fi ñëwoon Maaram lépp lu xew Maarama moom rek fi wàcc sant Mbacke moo fi jur ñu baax ñii fi ni ñëpp ñii di ay sëtam lu bokk ci Maaram tey muy góor muy jigéen ñëpp a ngi ci tey ci loxol Cheikh Mouhamadou Lamine yal na ko sama borom dëgëral te yàggal ko te aar ko te musal ko te sàmm ko xalifa ak sëñ Baara gii nag Cheikh Ibra Fall rek koo xamoon keneen xamu ko Cheikh Ibra Fall dafay ñëw Mbacke fi ñuy wax Xuru Mbacke at moo xam ne dajale na fa juróomi téeméeri doomu aadama yuñ ko fa jox ñu defal dugal leen néew góor juróomi téeméeri njulli la fi Cheikh Ibra Fall defloo ñu jox ca lu war a ma juróom-ñetti fan juróom fukki nit faatu ca sëñ Fallu jóge fii takk aw fasam ñu ci bari dégg nañ ko métti nañ ko jaare ñu waaye sëñ Fallu dafaa dem mu jaare ji ko Cheikh Roqee Jóob mi nga xam ne jarbaat la ci sëñ Modou Moussa di jarbaat ci sëñ Omar Mbakke te Cheikh Ibra Fall yar ko nettali na ma lii ñeneen nettali nañ ma ko Cheikh Ibra daa ne ci biir kër ga yow yàgg ma ne gaa yi bisimilah jàmm ma de xeetu sëñ Bamba damaa xeeñ ndax dañuy bëgg a am gan Fall loolu da ne Fall yow de Fall loo wax loolu ma waaye génneel rek ngeen xoolal ma bañ amee as ndiir daal ay génn nit ay génn ne ko noonu de siyeen nañ ko war fasu xacc woo xam ne daal ñeenti nit la ang na ma ñu tudd ma waaye li ma doon wax ko gàttandu leen bañ ko gàttandoo muy sëñ Fallu ba mu ne cëpp moom sëñ Fallu fekk Cheikh Ibra ngi ci pénc mi ne naka mu ne cëpp ca fas wa foofee la wàcc ay daalam ñëw ba jub ko foq kaala ga jox ko ñaar loxo Cheikh Ibra yanu ko dawa moom ñu jàpp ca Cheikh Ibra ne ko cëppaat na gaa ñi def leen ndànk ñu naa mën a foofu fëlli lu jaar summi ay dàllam ndànk tànk yooyu la bëgg ngeen këppal ma ko ba yii nit ñi siyaar si ndax ku ci teg sa ba dootoo def sa war Cheikh yi sëñ Fallu wax ak moom ca loolee baagal ne ko lay loolee lépp de lii xew lépp de du dara loolu yaay fi jógagul rek da nga fi jógagul da nga fay mënagul a jóg dafa am loo war a liggéeyal sëñ Bamba te loolu sotteegul loolu nag lu koy bëgg a fanqal lu ne lu ko mën a fanqal lu ne daañu ko def waaye du dara te fii la yem it keneen du ci faatu te loolu la Cheikh Ibra Fall wax ne moom mii de buñ demee ca kanam ba ca kanam dañuy wuutu baayam lu yàgg loo xam ne day jenn doomi sëñ Tuubaa juy wuutu atti sëñ Fallu ngeen yemale ca ëppale wala benn bis du am ñu ne ko waaw kay faal man bu ñu demee nag bu mu gaaw waaye bu ñu demee ba kenn nekkatu fii ci ñoom sët ba yëkk a taxaw ñu ne moo yiirif yoonu murit sëñ Bamba jur ko jur baayam sët boobee sëñ Fallu mi mooy doon baayam Cheikh Ibra ne bu ñu demee ba doomi sëñ Tuubaa yi jeex de ka koy jëkk a wuutu ci sëtam Fallu lu mee ko jur tuddul woon sëñ Baara tuddul sëñ keneen waaye neewoon na sët bi jëkk a wuutu sëñ Bamba ci yoonu murit Fallu lu may doon baayam loolu lii nag kon man mas naa ko nettali am na ñu ma ko wax ñoo xam ne tey buñ déggee sama baat nañu xam ne waxoon naa ko bi ma ko waxee ak léegi seet naa ko bi ma ko tàmbalee nettali mat na juróom-yaari at kon nun laf li béttunu te sëñ Baara mii kat lii béttul kenn ci moom ci ku ko xam mën na ko ndax liggéeyal na sëñ Tuubaa de sëñ Fallu de ci sëñ Tuubaa liggéey bu wér bu ne liggéey la ko sëñ Fallu ci dong yi liggéey bu ne liggéey na ko ci këram sëñ Baara mi keroog ba mu xamee ndeyjooram ak càmmoñam ba jënt tey bii sëñ Fallu la gëm doom ji moom sëñ Fallu la ko tuddi daanaka taxaw na sëñ Fallu taxaw goo xam ne bëgg goo xam ne na sëñ Fallu bëggee woon sëñ Bamba dong bañ fayee ko lii ñu ko fale Alaaji Baara mi ni la bëggee woon sëñ Fallu ni la bëggee doomi sëñ Tuubaa yëpp ni la bëggee bokkam yëpp ku woyof la ku amub yar la ku amit teggin la ku amul fit la ci def lu baax ku noppi la ku maandu la kenn mësu koo dégg ci lenn de bëggul àdduna fii mu fi toogee sëñ ñu ne ko yaay sëñ Fallu ba jant te bi fekk na mu am lu man waaye lenn lu man loo xam ne da koy jëmee ci àdduna ñi di ko séen day
muy loo xam ne bëgg adduna lay nuru la Alaaji Baara def te ku am secret la ku am worma la ku am wëllëre la ku bëggug taalibe la ku bëgg sëñ Bamba la ku bëgg sëñ Fallu la ku bëgg yoonu murid la ku yërëm doomi sëñ Fallu yi la ku leen taxaw la ku yërëm njabootu yoonu murid la ku ko diggaaleel ku ne day xamoo ci moom lu weesu lewat ak yaru ak teey ak am jom am fulla am worma ami teggin loolu laa xam ci Alaaji Baara ba tax na yéen bii ko tey ji sama borom yéen nag noo ngi ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke baayam Cheikh Mamadou Fadil sama borom may ko ci ndam musal ko ci lépp luy lore moom njabootu sëñ Fallu gi njabootu sëñ Tuubaa gépp may ko kattan te bàyyi kook sagoom bàyyi kookum xelam ba lépp lu sëñ Fallu nisaroon ci yoonu sëñ Bamba wii te sëñ Tuubaa kat am na lu ma wax ci sëñ Fallu waaw mas na ca yónnee ay nit te loolu sëñ Omar nettali na ko bañ jógee mën na leen kaay leen ñu déet si mu ne ki ma leen di yónni xam ngeen ko ñu ne ko ba Mbàkke xam na ne Fallu la tudd xam na ne sa dooma mu ne dikk leen ma yokkal leen kooko kii ma leen di yónni mooy jëmm ji nga xam ne lépp lu ngeen gis ci man lu ci ne ci moom danaa ko ca def lu ci xëjul danaa ko ca rokkas ba mu xaj danaa ko ca xajal de ba mu xaj loolee moo am xajal ba mu xaj ci sëñ Tuubaa ko waxal boppam lu ngeen gis ci man lu ci xëj ci Fallu danaa ko def lu ci xëjul danaa ko ca xajal def ko ca te sëñ Baara mi mooy sëñ Fallu ci gépp wér loolu daal mooy li nga xam ne xamaa naa ko ci loo xam ne mën naa ko wax Mbàkke Kajoor gépp nag ci turu sëñ Abdul Xudoos lépp lu bàkk kër sëñ Mbàkke Kajoor ñëpp ñu ngi ci gannaaw Alaaji Baara tey déglu ndigalam na ko way jur ya daal déglu ca ña ko fi jiite woon ci sëñ Tuubaa noonee nun sëñ way jur ya defoon rek la ñuy def amul dellu gannaaw ndax nun kenn ku ne am na nag yow as wóote tuuti ndax nun keroog ba ñu fabee sunu baay boole ko fasu naaru góor ak galaw ba ak takaal yaayam pend buyo jëbbal ko sëñ Bamba fii fi Touba sëñ Omar ne boobaak léegi bi ñëpp meloon na man kenn duutu am kër baay ndax boobaak léegi delluwunu noo ngi fi dëkkunu fenn fu sëñ Touba dëkk rek lan dëkk dëkkunu feneen loolee nag noo ngi koy jëmee kanam waaw jërëjëf sëñ Omar xam naa sëñ Thierno lenn ci nun ñi nga xam ne sunu xel guddut ak itam ñenn ñi nga xam ne dunduñu sëriñ bi ndax xañ na nekkuñu biir yoon wi xawoon nañoo amuk jaaxle ci bis bu ñu gisatu doomi sëriñ Tuubaa ni ñu rëy ak ni ñu mat ak ni leen suñu borom baaxee ñu ci gën dana xaw a doy waar waaye mel na ne nag ku gis te tàmbalee ko ci biig rek ci bi ñuy def denc bi adduna sépp daje waaye lépp ni tekk dara yënguwut mooy day mel ne fàgguk sëriñ Tuubaa tam feeñ na ci Alaaji Muhammad Lamin mi ndax yoon wépp kat maasé nañ ba bi jant di so def ab dank jëwriñ yëpp li ko daree ci kër sëriñ Modou Moussa ba ci kër sëriñ Murtada waaye li ko daree ci kër sëriñ Mamor Diarra ba ci kër sëriñ Massamba jaar ci kër borom Daaru Muxti li ko daree kër maam Cheikh Ibrahima Fall kër sëriñ Thierno Djibril Ana Mbaye dégg nañ ko ba ci ñëpp maasé nañ ñëw ni fu sëriñ Touba summi ko daal nit ñëpp sëriñ Touba la ñuy wut. waaw loolu sëriñ Touba dafa rëy goo xam ne loolee ña ko defee ñoo yey waaye sëñ Touba li muy ëpp ñëpp bañ ko gisatul te sëñ Modou Moussa toogee ba mu toogee am na ñoo xam ne li ngay wax ci borom xam ne am na ñoo xam ne ña ci miinul woon sëñ bi dem nañ ba defe ne sëñ Modou Moussa kenn melul ne moom sëñ Fallu mi bi mu fi toogee jekk nañ ba defe ne kenn du sëñ Fallu sëñ Abdou Lahad bi mu fi toogee defe nañ ko ci xam Cheikh Basir Cheikh Mamadou Lamine ñooñu ñëpp loolu lépp am na ñoo ba Cheikh Abdoul Khadir mi waaye loolu lépp kat tey jii sëñ Saliou mii ak daj na adduna daj goo xam ne kat magam yooyu kat duñu raaf kat waaye sëñ Saliou mii kat fi mu àgg defe naa kenn àggu fa woon loolaa lay xamal nag wala fa wax dëgg la garab la nga fa dajee moo fay seqee sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am foo fii sëñ Saliou yem tey jii tey doomi sëñ Bamba li muy rëy Alaaji Baara mii moom foofee lay tàmbale yàlla na yàgg loolu nag noonu la mel sëñ Tuubaa moo toll noonu ku miin sëñ Tuubaa jaxasoo moom sëriñ bi waa ju ko amoon mu am laa koo mën a tee amit du tax mu saf la loolu sëñ Musaa Ka ko waxoon
waaye teew dem nañ ba yooyu yëpp di jeex sëñ Modou Moustapha daj na adduna kapp ba kenn dutu tudd kenn sëñ Fallou mi dañ na adduna kapp sëñ Bassirou yoon sëñ Baara mi jëriñu xalifa waaye daj nañ adduna sëñ Abdou Mbacké mi ci seeni rakk la te ay atam bëriw te daj na adduna sëñ Abdou Samad mi ci gënoon a néew daal ba ci sëñ Mourtala mi ñoom ñëpp daj nañ adduna sëñ Abdou Xaali sëñ Abdou Laat sëñ Saliou yi nag dafa daj adduna goo xam ne loola jamono dox ba toll rek jamono fi toll rek waaye nag buñ ñaaw njortu mukk buñ yolomal seeni pëstéef mukk buñ ci jaaxleente seen yoon netti loolu sëñ Bamba may def du def lu mërta def du def lu wërta amit te lu mu def jubóo na ca yàlla jubóo na ca yonent ma fii mu wax ne fela lay fela te yàlla nañu yàlla dimbale te dimbale ñëpp itam ba na bañ cee am looy wenentee ka xalaat njëkkante la de waaw ku yeex rek ñàkk loolaa ci am jërëjëf Mbacke taxawaayu mag ñi ci jamono yu toll nii loolu moo ci baax di fàttali ak a junji ndax lépp Serigne Touba Xaadim Rasul rek la Serigne bi ma ñu doon làmb ca njabootam gu tedd googi moom la ñu wéy rek di ko làmb ci sëtam yu tedd yi Serigne bi ma ñu doon làmb di ànd ak moom di gëstu ca ñooñi nga xam ne ñoo ko wutu woon di ñi nga xam ne ñooy moom di yilif moom moo fi des ba tey doxal ci jamono mu àgg ba ci kilifteef di fi des lool di amee fulla na mu ko amee woon dina amee yitte dina amee ak dogu muy kilifteef gu mat sëkk ci yoon wi waaye nag itam mu mel ni kon faaw waxtaan ak yëgoo itam di gën a ak si alhamdulilah jamono di ko gën a laaj ci loolu nag noonu ni mu ko waxee ma dégg ngeen ci fan yëpp kilifa yi nga xam ni ñoo saytu woon yoon wi nekkoon fi ak sëriñ bi nga xam ne sëriñ bay jaamu yàlla di leen jàngal di leen teete ci nañ war a jaamu yàlla di leen digal ñuy jëfe di socc ñoom muy faj seen aajo di leen tofali mbooloo ñoom ñëpp nag seen i njaboot daal di nañuy ñëw wéyal ko lëre googu ci ki ne di jëmmi sëriñ Tuubaa ndax ku ci mag ku ne kay jëmmi sëriñ Tuubaa rek mooy yilif ko la jëmmal ci loolu nag bis bi ñu wootee am na ay kàddu yu moom jotoon ngeen ko dégg ci yële waaye dañ ci indi yi nga xam ne yàlla dogal noonu ci xat-xat yi jotuñu ko na jàllale nu teewlu kon kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi ñu njabootuk sëriñ Omar Diop ci turu sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy xalifa bi ànd ak sëriñ Saliou Diop ñu jox kàddu gi sëriñ Maxtaar mi yor seen kàddu ñoom sëriñ Omar Diop bu Mbacke. di sant yàlla ak yonent bi jëmi Serigne Touba di sant Cheikh Saliou Mbacke bi nga xam ne bii ni moo fi nekkoon te xam man kan mooy Serigne Omar ndax Serigne Omar bokk na ci ñeent fukk yi njëkk a topp Serigne Touba waaye na nga xam ne bii ni moom la nu fi mag ñi bàyyiloon daal noonu noo nga ca loola. Amadou Lamine mi nga xam ne bii ne moo fi nekk Serigne Touba tey Serigne Cheikh Mbacke mii ak njabootu Cheikh Omar gépp dajaloon nañu ab takk nanu ànde woon ak waa kër Serigne Touba yi Serigne Saliou wàcc ab liggéey noonu la ñu fas yéene ànd ak Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ñun ñëpp nag takk nañu def sa aw say sët yi ak doom yi ak taalibe yi noo ngi àndandoo di ànd ak Serigne Cheikh Mbacke mi muy jëmi Serigne Omar nu di ko xoole Serigne Omar noo ngi naqalu tiis bi nag tey ñaanit yan bii nga xam ne bii ne Serigne Touba moo ko wàccee ci sëñ Bara yàlla na ko yàlla woyofal mu yanu ko yanu woo xam ne bii ne liggéeyal ko sëggeel Serigne Touba nu ànd ko ak moom di liggéey ba ilaa yu mu diini ñoo ngi joxe suñu bopp ci àddina ak àllaaxira wasalaam. waaw jërëjëf kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni dégg nañ ko ci njabootuk Serigne Omar Diop Serigne Makhtar moomu jëlal leen kàddu noonu itam la ñuy wéy rek di teewlu ndax ni leen ko doon wax njaboot yëpp ñoo fa teewlu wax dëgg yàlla ci fan yu njëkk yi doon ngeen dégg noonu yi nga xam ni ñooy njaboot gi bàyyi ko ci Serigne Abdoulaye Thiaw Laye waaye doon ngeen dégg njaboot yi bàyyi ko ci kër Serigne Thierno Kandji dégg waa jaamal ak bokk yëpp kon itam xam naa ñi ci des fi ñu toll ci jataay boobu nga xam ne wuy soon nañ kër Serigne Touba kere ci altine ji mooy njabootu Serigne Mandoumbe Xabaan te Serigne Mandoumbe ñëpp xam ne ñooy demee ci diggam ak Serigne bi ci tarbiya ak taxawaay waaye itam ni mu demee ci Serigne bi ci bi mu ñibbi see Touba taxawaay bi mu taxawee ci Cheikh Mamadou Moustapha ci liggéeyu jumaa jaag yëpp te jaayante googa mooy wéy ba ci ñi ko fi wutu ba tey ji Serigne Mamour nekk fi sun borom dogal nag xañ na ci tànk jamono ak ci tolluwaay tax ba teewul waaye Serigne Cheikh Bintu di rakam moo fa teew jël kàddu ci turu njabootu Serigne Modou Ndoumbe Diop ñu ànd ak kon Serigne Pape Fall teewlu ko. Mbacke Samb waaye ak maanaam sër yu fa des waaye ñun ñoo leen fi teewal ñun ñëpp ñoo leen fi teewal. léegi noonu li ko waxee danoo fekkoon naa moon ak Alaaji Baara wala woo xamante ne bii noo ngi koy topp di ko topp ba mu agsi fii ñu ànd ak sunu kilifa Serigne Cheikh Mbacke Diop man Serigne Saliou Diop
ma topp ci moom Serigne Makhtar di caatum Serigne Omar noo ngi joxe sunu bopp adduna ak alaxira di ko seedeel sunu kilifa gi nga xamante mooy Serigne Cheikh Mbacke noo ngi ci ginnaawam di déglu ngir ndigalal Serigne Bara Mbacke rek yan bi diis na lool waaye day woyof doy ci Serigne Bara. kon noonu rek la ñuy wéy ba tey ñoo ngi nii jàkkaarloo ak njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Mandoumbe te ku xam yoon wi xam taxawaay bi di nga xam ni Serigne Mandoumbe taxawoon bi kuñ baax ki ñibbi see Touba ci wetu Cheikh Mouhamadou Moustapha gën a ràññiku lool ci jawriñ yi ci loolu itam loola mooy li wéy rek Serigne Mamor xam naa ci jamono ak tànk tolluwaay moo tax teewul waaye Serigne Cheikh Bintou mi dara kam ñu bokk lépp mi ngi nii teew fi ànd ak njaboot gi yëpp kon Serigne bi ñu bëggoon ay kàddu ci jotaay bi ngeen toogee ak li mu jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax te la xam ne jaayante nga xam ne maanaam moom la sëñ Modou jaayante woon ak Serigne Touba bi mu fi jógee ma jaayante ko Cheikh Moustapha nekk li mu fi nekk Cheikh Moustapha ba mu fi jógee Serigne Modou Xaban wóotu ko jaayante ko mbott ci Cheikh Moustapha jaar ci Serigne Fallilou jaayante googee ba ci sëñ Abdoulaye ba ci Cheikh Saliou mi wàcc tey jaayante googu du fi jóg mukk fas ni yéene jaayante ku fi nekkal sëñ Touba xam nañ nag Alaaji Fallu ki nga xam mooy Alaaji Bara Mbacke mi Alaaji Bara Mbacke Mouhamadou Fallilou moo fi sëriñ Touba tey kon nag jaayante ni moom ñoo fas yéene jaayante moom di déglu ndigal nag lu mu digal ñu def ko lu mu netal bàyyi ko loolu moo nekk sëñ Mamor moo nekk sëñ Ibra moo nekk ci man mi wax moo nekk sama rakk yëpp asalaamaaleykum. Barakala kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Bintou wax ñuy jégg lu baax rek ci sànq bi ñuy introduire fekk dafa am lu ci desoon muy Serigne Saliou Diop moo doon leeral noonu ñu ànd ci njaboot ki Serigne Omar gépp ànd wéyal loolu alhamdulilah rabbil alamin ndax kër Serigne Omar benn baat la donte ni ëtt bu yaatu woon boo xam ni da nga dem ci yenn ëtt yi fekk mu ay doom yu mu sédd Makhtar Sougou mi nga xam ni mooy magam di xalifa Serigne Jéeri Wadane kon ñu teewlu kaddu yi Serigne Bamba Sougou. asalaamaaleykum Moustapha Kamal ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal gépp ci turu Serigne Makhtar Sougou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Jéeri Wadane te nag mu yabal sunu fii nu wuy sil ko ci woote bi nga xam ne moom la ki fi nekkal Serigne Touba tey di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Serigne Fallou woote boobu nag Serigne Makhtar moo ma boole ak njabootu kër Serigne Jéeri gépp ndax bunti kër yi Serigne Jéeri yëpp ñu ngi nii toog ñu def délégation ma nekk ci kanam ci ndigal Serigne Makhtar nu wuy si ci woote bi wuy si bi nu wuy si nag dafa mel ne wuy si ba Serigne Jéeri wuy si woon Serigne Touba ndax Serigne Jéeri dafa ànd ak Serigne Touba ba kenn àndut ak moom mu ànd ak Serigne Touba feeñut la mu waxoon ci Serigne Touba lépp it loola la ñuy gis ba fii nu toog wuy si googee nag la sëñ Makhtar wuy si ndax démb la ñu ànd ak moom dem ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu jóge fi dem ci Serigne Bara mi nga xam ne mooy Serigne Touba moom sëñ Makhtar mu jox ko boppam ak njabootu sëñ Jéeri gépp ci gannaaw sëñ Makhtar bi mu ko defee nag Alaaji Bara waxoon ko ni ko bu subaa nag na ngay ñëw wuy si fii ci suba gan ña ca kër ga ni Serigne Saliou toll ci moom toll ko ci nun gan ña nekk ca kër ga Serigne bi boole ma ak ñëpp ne nañ ñëw fii nu wuy si bi nag nun duñ def lu dul toog fii ñu toogloo déglu ndigalal Serigne Bara mi woote bu nu waxee nu waxi Serigne Makhtar bu nu digalee nu waxi Serigne Makhtar loolu rek mooy wuy si bi di ñaan nag ci yàlla ak yonent bi Serigne Jéeri nag Serigne Bara mi toog mu yan bi te yan bi woyof tooy ci boppam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mooy kaddu yi nga xam ne moom la Serigne Bamba Sougou jotali ci turu Serigne Makhtar Sougou njaboot Serigne Jéeri Wadane gépp noonu itam dañuy wéyee ci yeneen ëtt yi mag ñëpp di njabootuk Serigne Dame Abdourahmane Lo nga xam ne xalifa bi di Serigne Bassirou Lo moo teewal boppam boo ko defee jox kàddoom itam kii nga xam ni mooy rakam ji mu àndaloon Serigne Bassirou nag xam nga ni dafa ràññiku lool ci ëtt boobu ndax Serigne Dame Abdourahmane Lo dafa am taxawaay bu mu taxawee bu yéeme ci yoon wi ndax xam ngeen ni Serigne bi ak ni mu fonke njabootam gi ni mu amee ci ñoom yeneen ni mu xewee ci taxawal leen ci lislaam ka mu doyloo ba teg ko ci seen loxo mu di leen toqi di leen def ci ñoom alquran ak ka nga xam ne itam moom la amoon ci moom kóolute akuk doyloo akuk sell ba sun borom togal jaami yàlla yi sun borom defaloon tawfeex ñu dëkkaale ak Serigne bi te muy sasu mitti mu fab ko dénk leen ñu nekk fii ci këram gi ci Daaru Rahman ba njaboot gu bari feeñe fi taxawaay yu bari feeñe amee fi kon loola wax dëgg yàlla mooy mandargam taxawaay bu am solo bi ñu taxawee kon nag Serigne Bassirou jox na kàddu Serigne Alaaji ñi mu àndal mu yëkkati kàddu yi ngir seenu taxawaay ñoom njaboot Serigne Dame Abdourahmane. Bassirou Lo mi ngi fi teewal Cheikh Abdourahmane mi ngi seede ci sëriñ bi ne sëriñ bi de li fi sëriñ bi nekkee woon rek la fi nekkee digle lu baax sax ci jaamu yàlla ak liggéey te di xam le ne sëriñ bi yoonam wi le sos amu fi sof rek fi am te lu waaye sof lu ne mu sut fam sofoo woon
loolu daal la fi nekke li ci des mooy nun njaboot gi fi des li nu sëñ bi bàyyee woon nañu ci sax ci jaamu yàlla ak liggéey sax ci ndigal yi mënu bàyyee woon yàlla na fi sëriñ bi ko wuutu yàgg fi te wér te yàlla jubal nu ni ngi jaayante ci ni ñu jaayantee woon ak Cheikh Al Khadim na sang bu njëkk ba jaayantee woon ñii fi des ci njaboot gi noonu la ñu nekk ci jaayante Serigne Touba ñun daal ay jaam lañ yoo xaye ku fi nekk nekkal nu fi ku fi nekk rek ñu nekk feek moom loolu rek lañ fi jaam lañ yoo xam ne daal liñ fi nekkee mooy sax ci ndigal mooy tuy tere waaw. jërëjëf nekk na woo nga xam ni bari na taalibe yi fa nekk ba ñu noppet gis nañ fa ndaw yi nga xam ni ñoo bàyyi ko ci jàmbaar jëwriñ ku Serigne Touba Serigne Saliou bàyyi woon xel lool doy loo ko ci jëf lool te loolu muy taxawaay mag ña di Serigne Naar Jenn mu fab Serigne Sidi mi di taawam yabal ko mu ànd ak rakki Serigne Naar di Serigne Soyibu ànd ak itam njaboot gi nga xam ne ñooy rakki Serigne Naar yi ak doom yi nga xam ne ñoo topp ci moom te benn boobu di firndeel rek la ndax dégg ngeen ni ko sëñ Bamba waxee léegi bis bi da doon bisub xat-xat boo xam ni kenn ku ci ne taxawaay ba moo tax naam gis ñu fa Serigne Abdou Latif Jenn waaye xam nañ ni moom it taxawaay bi kër Cheikh Issa moom mooy dëgmal Serigne Touba rek fu Serigne Touba nekk ñu nekk fa kon Serigne Sidi Naar ci li muy leeral ci kàddug Serigne Naar Jenn ñu teewlu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokk murit yëpp di la xamal ni sëñ Kamal bisu tey bi nag bis bu jafee wax lay doon ci nun ngir kii fi kenn ñàkk dafa rëy lool ci nun mu di Cheikh Saliou Mbacké maa ngi koy siyaare ñëpp di ko siyaare njabootu boppam gi di ko siyaare El Hadj Mouhamadou Lamine Mbacké mi nga xaye tey moo fi toogee xalifa général di murit Serigne Naar Jenn xalifa Serigne Bara Jenn moo nu yebal boole nag ak rakkam Serigne Abdou Kébé Jenn nu ñëw wusi fii ci woote bi nga xam ne El Hadj Bara moo ko woote mu ànd ak Serigne Naar Jenn mu Serigne Bassirou Jenn ak Serigne Cheikh Tedd Jenn ak Serigne Lahat Jenn ak Serigne Lamp Jenn ak man sama bopp ñu dikk fi teewal bi Serigne bi ndax bi nga xamee ne mbir mi xew na Serigne bi kala gaawu ci ngoon di samedi ci diggante tisbaar ak takkusaan ak tisbaar la dem yees lu ci El Hadj Bara dal koy wax ne ko nag man damaa dégg fi cosaan ndax man Madina booba laa tarbiyewoo Serigne Fallou ba ma fay soog a dem dafa wax soxna Awa Boussa waajuru Serigne Modou Boussa Dieng ne ko ngañ jenn mi ko doomi Serigne Bara Jenn dee ko tibbal cere suba comme booba gone laa ne Serigne Fallou boole na ko Serigne Modou Boussa Dieng ab néeg ak benn lal ñaari at ñoo ko bokk kon dañoo delluwaat cosaan ginnaaw bu loolu jàllee nag noo ngi siyaare ñëpp sëriñ bu baax bii fi jóge moom nag wala réem ak digganteem sëñ Naar mënee su ko waxtaane lépp ndax ku aman xaas ci moom la yàlla boole woon leen jubale woon leen yu bëree bëri mu daa ko seq ak ñoom noo ngi koy siyaare ñëpp daal di ko siyaare sëriñ Cheikh mi di ab taawam di ko siyaare sëriñ Moustapha ak mboolem seen rakk di ko siyaare mboolem yoonu murit di ñaan yàlla dolli ko leer ku baax la woon ku yaatu ku man ak njaboot bëgg lu naqari kenn di dimbali ñëpp di yërëm ñëpp dana ko yàlla dolli leer te yàlla bàyyi njaboot bi ñu fi bàyyi yàlla teg ci loxoom yàlla bool dimbali ñëpp sans yérenoo baati neen ñun nag ak taal bi rek daan xaman te loolu lañ fas yéene way sans yérenoo baati neen wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kaddu yu leer yu am passeef ak taalibe di kaddu yooyu nga xam ne moom la Serigne Sidi mu Serigne Naar Jenn jot li alhamdulilah rabbil alamin li ma mujjee fekkee xam ko muy taxawaay boo xam ne bàyyi ko ne ci Serigne Naar dafa dem mooy ci tabaski yi 200 xar ak juróom fukk yoo xam ne yóbbu na ko te yëpp ràññee ko alhamdulilah rabbil alamin ba ñu nuppee itam daal dinañ fa gis nag Serigne Moustapha Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifa Serigne Fallou Ndiaye xewar moom itam mu ànd ak rakam sëñ Mohamed Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo jël kàddoom jottali ñoom it fésal seenu jaayante ak seen taxawaay ci yoon bi ñu déglu ko bismillah. asalaamaaleykum Serigne Kamal Fall maa ngi lay nuyu lu bari te kaddu yi may bëgg a wax maa ngi koy wax ci turu sama kilifa gii toog di sëñ Moustapha Ndiaye xalifa sëñ Falilou Ndiaye xewar moom nag nii nga ko waxee rek yoonu murit moom ba sunu maam jébbaloo rek lanu jébbaloole nun ñëpp waaye nag ba tey jii xalifa boo xam ne fii yàlla def dogal na mu toog di Serigne Touba faaw nu dem fa beesal ko beesalaat njébbal gi dénkaane sunu bopp sëñ Moustapha mii ak rakkam yi yëpp ñi mbokkal sëñ Malamine Ndiaye ñëpp
ànd naa ak ñoom ak mboolem ku yaakaar kër gi gis ni tey jii jébbal si boppam sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fallu mii ginnaaw moo fi toog toogaay sëñ Touba ndax loolu ndigal it sëñ Abdou Lahad ko ko joxoon moo ko yar noonu ko bis boo ma gisatul ku fi neel sëñ Touba na nga dem jébbal ko sa bopp kere sëñ Abdou Lahad wàccee la ñëw ci sëñ Abdou Khadir ba sëñ Abdou Khadir wàccee mu ñëw ci sëñ Saliou ànd ak moom ba sa borom dogal lii tey yàlla sa borom dolli ay leeram te taas na ci barkeem bi nga xam ne dem na itam te Alaaji Baara toog fi toogaayu sëñ Touba moo waral tey jii mu ñëw fi jébbal si na boppam ak njabootam ak ku ko yaakaar lépp sëñ Alaaji Baara gis ne tey jii lu mu ko digal dana ko def lu mu ko tere dana ko bàyyi noo ngi ñaan it yàlla na ko sëñ Touba sàmm te yàggal ko fi te woyofal yan bi te it ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp yàlla nañ fi yàgg ci sun kanam ak mboolem yoonu murid rek ak mboolem julli di te réew mi yàlla ci yàlla def jàmm ak sutura asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon noonu yi mooy ni nga xam ni noonu lañ yendoo kera altine diggante boobu ñu wax ak nag sëñ Mad Lamine Ndiaye fekk na booba Serigne Cheikh Mati Lay Mbacké teew fa ba jógaat dem wuy ji magam ju baax ji di kër sëriñam di jëwriñu ëttu Cheikh Ahmadou Khadim di Serigne Mouhamadou Lamine mu wax ak moom kàddu yo muy jëme ca mbooloo ma nga xam ne kon loola moo ne woon ni jotaay bi li Cheikh Mouhamadou Lamine jublu woon rek ba di ko woote mooy loolu yi mu waxoon Serigne Cheikh Sidi Muxtaar keroog bi màndee ak Serigne Ahmadou Muxtaar ñëw ci teewaayu njabootu ko Cheikh Ibrahim ci kanam njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nangul ko pas-pasam ak njëbbalam ci kàddu yi Serigne Ahmadou Muxtaar waaye mu seede leen nañ taxawe xam leen itam liggéey bi noo ko bokk te ma fas yéene ànd ko yéen ñi ma bokkal Serigne Touba foofu waaye toll noo toll ci Serigne Touba rek nga xam ne noo bokk lépp ñu di ko ànd di ko waxtaane mu daal di wax boppam ni Serigne Cheikh Mati Lay mii nag moom laa def sama jëwriñ lépp loo xam ne jëme naa ko muy kàddu goo xam ne dama ko jëme ci taalibe ngir yoon wi ci moom laa koy jaarale moom it mu jotli ko mbaa mu jaarale ko ca ka mu ko war a jaarale alhamdulilah rabbil alamin bi Cheikh Mouhamadou Lamine demee fekk na boobu ci bis bi Serigne Cheikh mu Serigne Abdoulahi borom dër bi ñëw na teew fa waaye ba mu wootee ba gëstu itam ñu xam ne dafa mel ni jataay bi kat jataay la boobu dañoo bëgg jëwriñ ñi nga xam ne ñooy jëmmal mag ñi Serigne Touba doon fàttali ko ci yonent bi salaat na di jël misaan ayaa xaadima muxtaari laa tan sa saabaw fa man yan son fal matu mu xattaw ñàkk googu mu leen di ñàkk fàtte moom Cheikh Mouhamadou Lamine moo tax mu woo si leen ci ëtt bi ñu bokk mu ëttu Serigne Touba boole leen yabal leen ak jëwriñ ji moom rek mu teew fa ak lenn ci ay rakkam moom Cheikh Mouhamadou Lamine bu ko defee ñu wax jottali li nga xam ne mooy doxi nuñ bëgg a dox xam naa bu ëllëgee nag mooy indi jataayu ñoom ñi nga xam ne ñooy kilifa yi di jëwriñ ñi di ñuy jiite yoon wi di njaboot Cheikh Ahmadou Khadim yi kon ñu teewlu baax a baax ba mu ñëwee Serigne Cheikh Thioro mu Serigne Bassirou Mbacké Khoudia Dieng moo jël kàddu Serigne Cheikh Mati Lay ndax moo ko yoral kàddu ga ca guy mbind mu teew ngir wax leen Serigne Bara li mu wax ci Serigne Cheikh Mati Lay ak ni ñuy doxale kon ñu teewlu ko baax a baax rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudallahi ila yawmi din wastaftahu billati huwa xayrun rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka almasir assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Xaadimu Rasuul cheikh yi nga xam ni waa kër Serigne Touba lañu góor ak jigéen mag ak ndaw mbokk yi nga xam ni ñoom lañ bokkal diine l'islam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci turu Serigne Cheikh Mati Lay moom mii nga xam ni moom la Alaaji Mouhamadou Bara bi nga xam ne tey mooy Cheikh Ahmadou Khadim de Xaadimu Rasuul moom la tànn fab baatam jox ko ngir xam ngeen ni yoonu murid dafa am lu mu baaxoo keroog bi saa borom yàlla subhaanahu wa taala dogal ne li mu dogal ci bu baax ci am Cheikh Saliou Mbacké ay rahimahullah li mu njëkk def mooy la waajur woo Cheikh Mouhamadou Bara defoon ndax Cheikhul Khadim bi mu fi bàyyi ko Cheikh Moustapha nekk ci njaareem boole doog Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Bachir ak ñam àndaloon ñëw fii ci Touba andi ko keroog Serigne Bara moo jëkk a rocciku Touba fekk Cheikh Mamadou Moustapha ci njaareem jox ko boppam loolee la Serigne Cheikh Mati Lay xam ba bi yàlla dogalee li mu dogal nga xam ni dafa woo ay njabootam te Baye Ahmadou Makhtar xalif Cheikh Moustapha ak waa Darou Khoudoss yëpp ak ñi mu jaboote ci Cheikh Mouhamadou Lamine ànd ak ñoom suba teel ñëw fab
seen bopp jébal ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa tey muy ñaan loolu yàgg lool te sax te neex bi mu ko defee itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xamal ko ni ko lépp sa waajur woon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndax moom lañ ma tuddee fab ko jox ma ko mu yar ma lu nekk ci man moo ko def kon lépp loo xam ni dama ko war a jot li taalibe yi ak mbokk yi dama la koy jox teg ko ci sa loxo nga jotal ma ko taalibe yi yaay sama jëwriñ loolu moo sabab sëriñ bi di yëkkati kàddoom sëriñ bi itam ànd ak njaboot gépp nangu cër boobu day ñaan yàlla fas yéene koo defal taxaw ko li nga xam ne ni ko bëggee loolu moo sabab mu ni ko na nga dem ci taalibe yi ak mbokk yi ak waa kër Serigne Touba ak ñi fi nekk ñëw teewal fi tarixa yi ba ci président Abdoulaye Wade délégation bi nga xam ne ñëw na fi ñaari yoon keroog bi ñuy denc sëriñ bi ñëw na fekke ko dem fi la yendu si ñëw jàll ko sëriñ bi ak tey premier ministre mi ngi fi ànd ak gouvernement bi yëpp yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nangu seenum jaan di leen delloo njaan bi itam ndax Serigne Saliou ñëpp ñoo ko bokkoon yéen ak ñoom ñoo ci bokk yem kon mi ngi nangu seenum jaan waaye itam mi ngi leen koy jaan di leen sant di leen gërëm Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag dafa am ñetti kàddu yu mu wax yu gàtt te lépp tënku ci dafa wax ni moom bëgg-bëggam mooy seen bëgg-bëgg yéen waa kër Serigne Touba yéen daal mooy Serigne Touba yi te xam ne lii seen bëgg-bëgg mooy li Serigne Touba bëggoon bàyyam yu baax ya nekkoon ci ba jóge fi bëgg dem yoon woowu rek dafa séene aw ànd ko ak yéen ak liggéey bi lépp loo xam ni war na ko joxe ndigal dina ko jox Serigne Cheikh Mati mu jottali leen ko waa kër Cheikh Mouhamadou Bal Fadil ci boppam itam ñoom ñëpp àndandoo tënku fab seen bopp jébbal ko yow Serigne Cheikh Mati di defas leen déglu ci lépp loo xam ni Serigne bi jox na ko ndigal ñi ngi ci ànd ak yow te rafet loolee Serigne bi wax na ni bëgg-bëggam mooy seen bëgg-bëgg yéen taalibe yi te seen bëgg-bëgg mooy bëgg-bëgg Serigne Touba mooy bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mooy bëgg suñu borom subhanahu wa taala kàddu yii la Serigne bi waxoon ni na Serigne Cheikh Mati lay ñëw jot leen ko ngeen xam ne foofu la nekk waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh barakallah kon loolu mooy jëkk gi nga xam ni mooy kàddu yi Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Serigne Cheikh Mati lay njëkk a jottali ci sas wi nga xam ni moom la ko Cheikh Mouhamadou Lamine séddee fas yéene wétali ko ci ak moom ci yoon wi na nga xamante ni moom it mu ngi rafet njort lool ni na la Serigne Cheikh di fabe ñi mu bokkal taxawaay ci yoon wi moom it ñu njabootu Serigne Touba gi di ci wétali ko ñoom ci ànd lii bu ko defee ñoom ñëpp ñu laxasaayu nekk ci gannaaw seen mag ji nekk ci gannaaw seen jëwriñ ji nun taalibe yi ci doom yeeg jëwriñ yi itam nu maase nekk seen gannaaw ndigal lu bàyyi ko ci kaw rek ñu lañ ca war a waxtaane ñu waxtaan lañ ca war a def ñu def ko ca ba mu ëgsi ñu def ko mu sont nam daan sont lépp di dugg kon ci fàgguk Cheikh Ahmadoul Khadim ci loolu ba tey nag wéy nañ di gis ëtt yu mag ya nga xam ne ñoo fa teew muy njaboot goo xam ni doy nañ sëkk ab natt ndax buñ dee wax ci yoon wi bu xel demee ci maam borom Sam di Serigne Mbacke Mor maanaam Serigne maam Mor mu soxna Jaara mi nga xam ne moog Serigne bi ñoo bokk Seyda Al Karima ñoom it ñëw nañ ci ndigalu Serigne Abdoul Khafour ca démb sa ñëw mu yabal leen ci Serigne Mamadou Lamine ni ko nun li ñuy xool rek mooy toogub Serigne Touba bi ku ci toog rek ki toog ci toogub maam Mor Jaara dana wàcc toogam boobu yi ñëw toog ci tànk ki toog ci toogub Serigne Touba bi jaayantam ànd ak njaboot gépp moo tax mu boole ko mbooleem njaboot yi ñi nga xam ne Serigne Mor borom Sam moo jur seen wayjur ñu ñëw bañ ñëwee itam yàlla dogal na booba loola raw na waaye dabaatal nañ ko ci jotaay bi ndax Serigne Sam Astulo moo fa jël kàddu leeral la mu waxante woon ak Serigne El Hadji Lamine ci démb sa kon ñu déglu ko wax Serigne Sam Astulo Mbacké. Sëñ Kamal ci kàddu Cheikh Abdoul Khafour mi nga xam ne mooy kuutaayu Maam Mor Jaara te mat ko sëkk te pasteefam lépp mat xam-xamam lépp mat ak dogoom lépp mat saayiram lépp mat baatinam lépp mat bi yàlla dogalee dogal bi te yàgg koo dogalati ko muy bu yees ci teewuti nag kenn ku ne ci ñoom da nga laxasaayuwaat fabuwaat ngir fas yéene liggéey ndax jëwriñ boo àndeek moom muy liggéey ba wàcc moom wàcc na dem na ca këram lañ ko war a añale ñu ko koy añal waaye ña toppoon ci moom di wàcceguñu day feetlaat seen laxasaay nam doon doxe ñu di doxe nam doon waxe ñu di waxe tey ci Abdoul Khafour nag moom
li ki nga xamee ne Seex Mamor Jaara noonu la jegee Seexna Ahmadul Xadim te ak ni mu ko nangule woon foofee rek la si Abdul Xafoor nekk jéego yi rek lay dox tàggo yi rek lay dox waaw jox yeble na ñu teewal ko fi si Seex Mamadou Lamine Baara wax ko ne ko sëriñ bi nee na bi nga nekkee Seexul Xadim mu nekk Seex Mamor Jaara mi ngi lay xamal ne jëmmam moom mooy tuukooral sëñ Mor Jaara saaka sëñ Mor Jaara yëpp ñu ngi ci gannaawam moom it mi ngi ci sa gannaaw lépp loo xam ne lii war ma ju sëriñ sëñ Mor Jaara séddoon Seexna Ahmadul Xadim sédd na la ko yow mi nga xam ne way kutaayam mi ngi lay déglu tey ak boo lëgee loo nekk ma nga ca loo diglee mu def loo tere mu bàyyi ak mboolem koo xam ne kii ci sëñ Mor Jaara la bokk foofu daal fi lañ nekk ñoom ñëpp rek ci la ñuy dund ak lislaam ak pastéef ak kilifteef yooyu mooy yi nga xam ne mooy yëpp moom yi nga xam ne mooy kër gi baaxoo kenn ku ci ne rek am nga ca loo xam ne fa tabaarakallaahu ba tax na fii moom naka jekk rek la tàmbalee Cheikh Mouhamadou Moustapha ba léegi ku fi ma sa nekk ku ne rek ci sa gannaaw nangul nañ la boo wootee ñu wuyu boo déglee ñu boo teree ñu bàyyi loolu yi lañ fas yéene ànd ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ba alaay kon ci jëpp jamono ak sépp sax fa tabarakallah jërë ngeen jëf barakallah bi nga xamante ne bi Serigne Sam Astou Lo noppi na kàddu yi nag mooy yemoon rek ak jamono yi nga xam ni ndaw yi bàyyi ko ci Serigne Hamidoun mi nga xam ni moo toogee jataayub maam Cheikh Anta borom gaawaan waaye moo toogee itam jataayub Serigne Modou Mamoun nga xam ni moom foofu liy dox fii ci kër Serigne Touba gi moom ak si na foofa ci sët yi tàmbali di jiite te ñu doxin wu rafet woo xam ne alhamdulilah rabbil alamin rafet nañ njort ne mooy doon doxinu itam seen sang yi Serigne As Guédé Mbacke la yebal mu ànd ak Serigne Mame Cheikh Anta Mbacke mu sëñ Modou Xew mi nga xam ne mooy doomam tey jëwriñ mu di ko doxloo ay yónneen di ko jox kàddoom ba mu ñëwee itam danañ teewlu kàddu yi nga xam ne moom la suñ noppee itam daañu ñëw nag ci kàddu yi nga xam ni moo bàyyi ko ci Serigne Mame Thierno Mbacke mu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke nga xam ne day doon kàddu yu tënk ndax dana seede ci Serigne Touba Serigne Saliou la mu dund ak moom xam ko ca te muy taxawaay mag njëkk waaye itam dana fàttali nin war a taxawee ak nin war a gisee suñ ñu pee nag daañu indi itam kàddu yoo xam ne wëllërante gun amante jàmbaar yoo xam ne dañoo nekk fële ca Xelkom di bokki pël yi nga xam ne ñoo fa nekk dëkk ca tund ba te Serigne Touba Serigne Saliou ba mu fa defee tool ya li ñu gënaan a miin mooy daara bu ñëwee ci fu ay sàmm nekk mu xatal leen waaye mu yaatal leen dimbal leen te noonu ñu xamante ak ñoom ci liggéey yi nu Serigne Touba Serigne Saliou daan sant sunu sang ba sëñ Mamadou Mbacke sëñ Mbacke son lo di ko sant kon ba fi ñu toll njabootuk Daaru Xudus gépp ci gannaaw sëñ Cheikh Sidi Muxtaar ak sëñ Ahmadou Muxtaar ñu miinante ak ñoom ba ñoom it lu xew ñu ñëw di wàcc suñu kër nuy Cheikh taatan nañ fa seeni kàddu kon nag ñu ñëw teewlu kàddu yi nga xam ni moo bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Anta ci turu sëriñ Hamidoun ak njabootu Daaru Salaam gépp ñun ñëpp ay doomam lañu waaye ñun ñëpp ay disciple lañu disciple nag da ngay roy mooy royukaay ba jërëjëf. kon loolu xam naa sëriñ Papal bi mu koy kaale loolu mooy ci jeexitalu liñ doon waxtaane ak Djiboka fekk am ci loo xam ni dafa ci rëcc muy def doon seede rek wax yooyu ñu dégg sëriñ Cheikh Thioro wax ko ci turu sëriñ Cheikh Mati Lay mu sant ci baax ni xam na ni waxi borom xam-xam la wax ju rafet la wax ju tegu ci yoon la waaye loolu du ko bett ndax ki koy wax loo muy sëriñ Cheikh Mati Lay moom xam na ko muy koo xam ni ku am sagesse la maanaam ku am ak yewute la ku am ak ubbiku la waaye ku am ak ñor la ak taalibe ku bëgg lu baax la ku tabe ci daraja la ku nangoo dégg ndigal la ku jub la tey jubal kon loolu moo tax mu rafetlu ko baax doon feddali li nga xam ne mooy taxaw bi ñu war a taxawee ci wetu El Hadji Mohamed Lamine kon nag ñu agsi ci kàddu yi nga xam ni sëriñ Cheikh Anta moom la jottali ci turu sëriñ Hamidoun. rahmaani rahim noo ngi nuyu mbooloom ñëpp tey fàttali rek ba nga xamee ne Serigne Touba ngi door a feeñ dëkk bi mu njëkk a sanc mooy Daaru Salaam taalibe yi ko njëkk a topp Daaru Salaam la ñu nekkoon ak moom kon nag Daaru Salaam maam Cheikh Anta dafa jaayoon bokk gi mu amoon ak Serigne Touba jënde ko ak taalibe bokk gi mu jaayoon nag jënde ko ak taalibe moom la ñu doon yeesal nañ ko ci El Hadji Bara li nga xam ne moom la ñu seqoon ak Serigne Saliou Mbacke mooy la ñu seqoon ak Serigne Abdoul Khadir moom la ñu seqoon ak Serigne Abdoul Ahad moom la ñu seqoon ak Serigne Fallilou
moom la ñu seqoon ak Serigne Modou Moustapha. yal na yàlla ak Serigne Touba dolli seeni leer. ki nga xam ne mooy Serigne Saliou liggéey bi mu fi def doomu aadama yëpp teg nañ ci seen bët. genn kër gu ne ci kër yi Serigne Touba yi dafa nga ne yow la Serigne Saliou féetee loolu. fenn fu nekk Serigne Saliou ubbi na fa bunt boo xam ne daanaka xel ko moo ci gën a tuuti. manees na faa xëy di liggéeyal Serigne Touba dafa gont di liggéeyal Serigne Touba te du jeex. xel ko moo ci gën a tuuti ubbi na yeneen bunt yu bari te waxtu wu nekk ba bis bi mu tàggoo ubbil na ñëpp boppam ubbi buntam yëpp ubbi lépp loo bëgg ci Serigne Touba ku bëgg liggéey ku ne war na law yoon. liñ doon jàng nañ ko liñ doon fas nañ ko ci Serigne Touba mag ñi fasoon nañ pas-pas ba bu yàgg kon dañoo ñëw di yeesalaat pas-pas bi mag ñi fasoon. loolu lañ doon def te yeesal nañ ko ci Alaaji Baara fas yéene njabootuk sëñ Modou Moustapha njabootuk sëñ Falilou njabootuk sëñ Abdoul Ahad njabootuk sëñ Abdou Khadir njabootuk sëñ Saliou duñ leen fàtte benn yoon duñ leen ginnaawal mukk ci àdduna ndax li nga xam ne seen waajur war na ko jëfante ak nun jëfante na ko nun ba tax na kenn ku ci nekk am na nag ñoom wala woo xam ne bi weesu na taalibe ak sëriñ ba tax na kun ci gis sa njaboot rek mel na ni gis nañ bi ñu gisee sëñ Seex mi tey mel na ni gis nañ sëñ Saliou sëñ Saliou kenn du ko fàtte mukk kon nag Alaaji Baara noo ngi ñaan yàlla ak barkeb maamam jàppale ko ba lii Serigne Saliou yéene woon ci taalibe yi te yéene Serigne Saliou ñëpp xam nañ ne mooy yéene Serigne Touba mu mën koo àggale ci barke Serigne Touba ak ni mu ko bëggee. taalibe yi yàlla dimbale leen dolli seen wërsëg ba lu ñu jëfaloon Serigne Saliou ñu mën a jëfal Alaaji Baara lu ko ëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. barakallah xam ngeen jotaay yu mel ni tam buñ ci tolloo day rafet lool neex ñu am mag moo xam ne day bokk ci mbir mi am ci cër bu wér boo xam ne ñëpp da cerno mi ba màgg ca taxaw ba ñi mu bokkal yoon yëpp ñu xam ko doy na ci rek misaal bi président de la république ñëwee di wax ak Cheikh Mamadou Lamine ba mu nuppee ba mu koy tontu daf ko wax ni que maa ngi nii toog maam Cerno ma itam mën na fee teewal taalibe yëpp mën na fee teewal njabootu Serigne Touba gépp njabootu Serigne Touba ci pas-pas ak ci deret njabootu Serigne Touba ci taxaw xam lu liggéey bi ak warteef yi mu doonoon ko jaxasoon ak Serigne Touba Serigne Saliou ba li ci mujj mooy ngóob mi nga xam ne moom la ko doon def loo ca geloor te Serigne Cheikh Khady itam xam ne njabootu borom Daaru Muxti genn njaboot gi la jenn jëmm la foo ci laal nga fépp tax ba ndigal la jotee mu daal di koy def rek muy ndigalu borom Daaru Muxti ñëpp ànd ca dox te doxin woowu it mooy wi nuy séentu te gëm ni mooy wi nga xam ne mooy dox ci yoonu Cheikh Ahmadou Khadim yi ki fi nekk yilif waaye lu jóglu na ngir yoon yi mu séq koog ñoom ko bokkal ñëpp ñu ànd ko dox bu ko defee am ci ndam sëñ Maam Cerno kon am na ay seede yu mu fàttali ci diggam ak Serigne Touba Serigne Saliou ci lam ca xam ci melo waaye itam am na kàddu yoo xam ne jëmee na ko ci ñim bokkal yoon wi ngir na mu xalaat ni noonu ñëpp noonu la ñu war a maase am dox ci taxawaay bi te jàngate ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wàccee taxawaay ba nga xam ne sahaaba yi moom lañ taxawoon ba tax lislaam di wéy kon ñu ànd ak sëñ Pafal déglu kàddu yi sëñ Maam Cerno yu am yooyu solo lool di ñaan bokki tamit ñu taatan ko te déglu ko ak xel ak xol bàyyi ko xel bu baax a baax kon sëñ Pafal bismillah aleykum wa rahmatullah wa barakatuh وما صهدنا إلى بما علمنا إنا لله وإنا إليه راجعون kon noonu bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp noo ngi seere kem suma xam sama tuur si ci suñu kilifa gu baax gii fi bàyyi ko ci nañu ko alxuraan waxe rek wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa te moo ku ne sañ nga seere ba nga xam boo ko jéggawul loolu nag moo di noonu yàlla may noonu kilifa goo xam ne kii lépp lu bokk ci moom rek fa tabarakallahu amul ci lu ñu sikk sàkk waaye ci jamono yi ñu dajal noonu nag kiñ ci yàlla boole loon mu Cheikh Saalihu radiyallahu anhu nafaana allahu bihi moom dafay koo xam ne kii noonu turam yu mel rek nii lépp mel nii la saayir si mel nii la baati mel saalih rek la ci biir ak ci biti ci jikko ak ci jëf ci melo ak ci wax ba tax ne mu doonoon royukaayu jullit yëpp dama jullit sax mu ay jullikaay yëpp jullit yëpp ak royukaay la ci ñoom ndax ci wàllu jaamu yàlla digal nañ ci lu mu ti digle jëf nu gis ci wàllu liggéey digal nañ ci lu mu ti digle jëf nu gis ci wàllu njaamur ak jub ak maandu tey wan nañ ci loo xam ne lii ku ca roy rek mën a dem ndax bu dee ci wàllu jaamu yàlla fu mu toll fàttali na suñu borom
ndax bokk na ci ay wax yi ma gën a takk ci li mu njëkk a wax bi muy soog a toog bokk na ci noonu da leen fàttaliku yàlla suñu borom ba leen fàttali boppam waxtu ñu ko fàtte ba mu fàttali boppam fàttali ga da yëpp da leen ko fàttaliku ba leen fàttali boppam loolu mënees na ci bind ay téere sax noonu na ngeen góorgóorlu ci ragal yàlla te xam ne ragal yàlla de ñàkk a ragal yàlla dara lu ñàkk xel rek wax ko wax ne boo ko ragalul bind loo ragal boo ko ragalul da nga amul xel rek loolu sax man léegi la ma di ko nettali dama leen wax la ay teggi na ma waxee noonu rek waaye man bu doon wax damay wax ne ku ragalul yàlla da nga mel ni man ci ñàkk jom rek waaye bind na loo ragal waaye moom waxu ko noonu dana ku ko ragalul da nga amul xel waaye bind na loo ragal loolu ay teggi na rek ci moom ba tax na ñoom ñaari baat rek doyoon na ci ku bokk ci moom nga sax ci fàttali ko yàlla sa borom foo toll ci jaamu ko ak ragal ko gannaaw loolu it wàllu taalibe war nañ ci loo xam ne lii ci diggam sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi doy na royukaay ndax moom de gone leen fi kanamam waaye ban màggee xam ko ba bisu te ak liñ dégg ci moom ba mu soog a jóg ba léegi lépp lu mës a liggéey ci yàlla la ko delloo ak Sëriñ Tuubaa te buñ ko xamagul te daa ko dégg ba mu nekkee ca got ak ci mbuur ak ci gox yooyu yëpp sax saa yu woon ko fa lu mës a liggéey ci jooju jamono bi si nangoo mos dara liggéey Cheikh Moustapha lépp mu def ko jumaa ji def ko addiyal lu taalibe yi liggéey noonu am na benn taalibe bu ma nett na ci yooyu jamono daana def bu dongo yi jeexaat di yëy wala ñu jeexaat bu ko jaay mu leen déedéet xam loolu bay di maq rek la bay di maq ñu bay seen bopp moom rek la ñuy def nit yàlla boo ko jox doo ci desal dara danga ko jox lépp te bàyyi ko sa bopp kon loolu day na gëm yàlla noonu la nekkee Cheikh Moussa bu noppi ko bi Cheikh Mouhamadul Fadil nekkee noonu la nekkee mu lu liggéey jox ko soxlawul dara bëggut a feeñ ci dara bi fii nekkee ba jóge fi noonu la nekkee sa sëñ Abdou Lahad ci luñ teg suñu bët luñ fekkee lépp lu mu liggéey jox ko ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa bëggul dara nekkoog sëñ Abdou Xaadir ba ni mu toogee mu toogalee ba léegi it kenn gi si mu yëkkati dara loo xam ne addunaa tax jëme ko ci boppam wala ci njabootam ci liggéey adduna wala ak bëggam wala leen lépp lu mu am rek ci yoon wi la ko delloo ci Sëñ Tuubaa la ko delloo ñu ngi koy liggéeyal ak ñu ngi koy jox li muy bari ñu ngi ci néegam yi gàtt yee te mu soxla ak njawaanam yee loo fa gis mu rafet ñu ko jënd andi ko waaye joxewul kenn li mu leen jënd li ma leen te lu tax mu jëriñoo ko du ci ñam du ci col du ci den loolu nag wane aw yoon rek la te du nopp guddi ak bëccëg ci koo xam ne kii ba nga ñëwee ci àdduna ba léegi bis set lañ lay jox mënu ko dajale mënu koo xam te teewul nga teg ko fee futt ko yow di liggéey di wane aw yoon rek te liñ lay jox par bis mënu ko contrôler mënu koo xam te tax mu am ci soxla mu nga ca tool ya fu ne gor na fay tool fu ne liggéey na fa fu ne liggéey na fa te lépp woon nit ñi aw yoon liggéey la ñuy bari lépp ci lislaam la ko delloo ak ci yoonu sëñ bi bon loolu la ko firndeel ñëpp tegee seen bët ndax doomi sëñ bi ku ne liggéey na sëñ bi taalibi sëñ bi ak rakk ku ne liggéey na sëñ bi waaye kenn ku ma sa xëy ba génne nangami milliard ci sa wërsëgu bopp def ko addee sëñ Tuubaa ne nañ ko def ci dëkk bi ci leen ko mos a gise ci leen ko mos a dégg kon loolu war na ne mu dajale alal ngir jëriñoo ko wala ngir battale ko gannaaw kon yooyu yëpp ay roy ay la ci moom kon nag damaa def ne li ci des mooy dégg la mu doon jàngal ak jéem koo roy ak jéem caa sax te góorgóorlu ci la ci des ci sunu wàllu bopp moo di moom day wala noo doon ay jullit wala nu duy taalibe wala nu duy gor te yett lu mu ci doon daanu nangul sëñ bi na sëñ bii ndax aw yoon borom rek moo ko xam moom ak yàlla borom moom moo ko may ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki kan nasal yoonu sëñ bii nit yàlla mi ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nasal ko nasam bu jub bi mu tër ko tëram bi bàyyi te àndoon ko suñu way jur ba mu koy yëkkati ñëpp na du fi jibe mu ne dana fi jibe tubaab bi na du fi jibe ceddo yi na du fi jibe sëriñ si na du fi jibe ku ne takku na du fi amee mu ànd ak ñooñee yor seen baatin seen saayir ñu takku ñoom faf seen saayir sépp jox ko ak seen baatin nangul ko lépp fas yéene la muy taxaw ñee fas yéene la muy taxaw
ba yàlla ànd ak ci li mu doon taxawal bu mu taxaw ba dajal na kapp te di dëgg goo xam ne kenn mënu ci teggi dara ndax nangu naa ci saxaw wàlla sama sëriñ bi tedd ba radiyallahu anhu mën a ko sëñ bi fay ci bàyyam da nee na ko sëñ Tuubaa sama sëriñ bi da ñu bisee ci géej gi am na bis muy waxtaan mu yibra mën a ko Mbàkke mën a ko tubaab bi day sori na ma ak ñoom lool wéet na ma ak ñoom lool yàgg na ma ak ñoom lool waaye man ñu ma nettal genn calit loolu nag jom fekke na ko ngor fekke na ko kon nag suñu fati moom fi bàyyi woon ak rakkam ak taalibe yi mag yëpp ñoom ñu am jom yi am ngorog gannaaw sëriñ bi danañ won leen ko lu ñu def leen ko waaye amuñ soxla seen gëm gën a dëgër seen positif gën a dëgër fañ nekkoon ñu gën faa nekk ba sëriñ bi ñu bis ak jàmm loole buñ dikk yëngu-yëngu yu gën faa yokk ñu gën a dëgër ñu yóbbu gànnaar ñu gën faa dëgër ñu yóbbu jolof ñu gën faa dëgër ñoo ne njaareem di dox seen digg wala sédation ñu gën faa dëgër ba lëf dina sàng ba kenn mënatu jël ñu ne ay la yéen ba ay la yéen dikkee nag suñuy bàyyi yor ko ba bàyyi ko fi ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ñëpp wër la xaar la def sa arme taxaw fi sa gannaaw bay yoon yu gën a sax gën a dëgër ba boobu tëdd mu dem tey ba doomi Sëriñ Tuubaa yi ci saa yi ñu jeex sëti des bi ak sëti rakkam yi ak sëti taalibe yi daanaka fa kër goo ay sëti fa des kon nun waroon na am jom yi xool la suñu bàyyi xooloon ak la suñu maam yi xooloon ak nañ ko taxawaloon te am jom yi nag ku yàlla teg ci dara Sëriñ Tuubaa bi mu doon sa arme wër la doon sa kiiraay doon sa lépp te dox sa digg ak lépp na ko suñu way jur defe woon ndax xam naa ne budul woon ak taal bi ngor war na ko fekk ndax ña daa deel nit ci teraanga jum leen teral ci bisam ñu ko bis ba amee bis naa xam ne teral nga waaye naa la fay wala ma fay la sama bakkan la ci dundu teraanga bokkut ak li mu sëñ bi defal ndax teraanga adduna ji àllaaxira joo xam dara waru la ci te dangaa judd fekk ko fi te mënu ko jox mënu ko xaajal te dara waru la ci lu ku la jëfam ne ko gisaakoon laa xel gisaay rek yàlla fayal la ko loolu ku la ko defal la fam jaar ba am loole ak lam samp war nga koo sooxat bu baax kon nag damaa lii sa ngor moo di tey dara Sëñ Tuubaa bi fi yàlla tegoon jigéen képp nu war di arba jigéen yooyu wër ko ba dara du agsi ci kawam te lu la fi nekkoon gën a dëgg la fi nekkoon gën a sax ndax bu ñu seetee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bi mu fi bàyyi ko bàyyiwul benn doom bu góor bu ko doon ay doom yi jigéen la fi bàyyi te bëriwul waaye saaba yi ñoo daa jël seen bopp ci fab Abu Bakr Siddiq def ko xalif général teg ko fi seen kanam mu wutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bocc seen jees yi nànk diine ji di jihaad di def lu ne ba diine ji daanuwul taabihiin yi topp ci nit ñi baax ñu topp ci ba mu ak ci sëriñ bi mu ne cas loolee ba ko dundal ñëpp na du fi amee loolu la mu daj ko kon nag tey jii ngor rekk fi des ak taalibe ak jom lépp na war nañ ko jëme ci yoonu sëriñ bi jëme ko ci diine lislaam bi ndax lislaam kat fi mu ne ak gën a faa xam ne fii kuy tuddoob jullit ci saw làmmiñ te mënoo ko wane ci sa poste mënoo ko wane ci sa jëf te dëgëroo dañ la baaje wala ñu doy di loola wala ñàkk loola fayda wala ñu yox sa gëm te lislaam nag ñu ko sosoon dañ koy sos ci julli ak woor ak yooyu lañ ko sosoon waaye ba xoolal wàcce na yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin kenn ku ne da ngaa daal joxe sa bakkan kon nag loolu ba tey moo fi ne bu ñu yemale lislaam ji fenn ci lekk suñu ganaar rek lekk suñu ceeb rek naa jërëjëf Sëñ Tuubaa loolu rek doyul li Sëñ Tuubaa bàyyi nañ ci gar suñu bakkan diine ji alxuraan ji taalibe gi nañ ci gar suñu bakkan te yar gone yarub jullit jàng leen alxuraan jàng leen xam-xamu sariya ba réer gi dañ ci wàll yëpp ndax jikko yi ñaaw yi ñuy wax jëf yi ñaaw yeel ñàkk kersa ak lépp dara indi ko lu ñàkk jàng diine rek waaye bu kenn ku ne xar woon ci sa njaboot bañ xam seeni farata xam seen sunna xam seen warugar xam seen bopp nga tumuraanke leen yar leen buñ màggee dara du yàqu waaye kenn ku ne def njuru mus boo juree wacc rek lu ko neex def lu ko neex la wala fu mu ko foo ko dégg baax la buñ dajee lu bon rek lay doon kon nag ñun noo bëgg tooñ suñu bopp ñun ñëpp nañ wàññiku yar suñu njaboot gi yarub lislaam te dogu ci te am ci fulla am ci fayda buñ ko defee lislaam bi dina gën a dëgër
dina gën a sàmm ndax alxuraan moom du fi jóg mukk di yàlla tóorum du fi jóg mukk di jee soppi ko innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun waaye loolu bu ko waxee da koy teg ci ay loxo jullit yi rek mooy wa innaa lahu lahaafizuun kon nag bu ñu nekkee ne ay jullit lañu loole dañ caa war a góorgóorlu ba nangu ko sàmm diine ji daal moo fi des sàmm taalibe gi bu ko ñëpp ittewoo rek incha allah daawul yàqu ndax li ci des lépp sëriñ bi nu ko yoral kon nag noo ngi fas yéene yeesal suñu taalibe ci sëriñ Touba kii fi nekk tey di sëriñ Touba yi di Cheikh Mamadou Lamine Bara fas nañ yéen topp ci moom topp ci suñuy wayjur ànd woon ak i baayam ak i magam te fas yéene loolee gën a dëgër gën a sax gën a wér yal na yàlla dëgëral taxawaayam te barkeel ko te boole nu xaar boole nu sàmm boole nu musal te boole nu not ci lislaam boole nu not ci ngërëmal sëriñ Touba allahumma amin ci dara ci Cheikhul Khadim. jërëjëf yaakaar naa liñ ci doon wax yooyu kàddu moom dana doy képp koo xam ni teew nga ko taatan ko bu baax a baax xam doxin wa ca war dana doy mu doon tegtal te loolu mandarga la ci képp ku bokk ci Cheikh Ibrahim noonu yi nga war a taxawee ci jamono yu mel nii ndax maam Thierno noonu nii la taxawoon ci bi ku tedd ki ñibbisee Tuubaa mu daal di laxasaayu xam ne ameeloon na ko boru toppoon na ko ci anam yi gën a rafet ba mu waxal boppam ni lam yu faariq ni fi sigarihi wala fi kibarihi toppin wa itam rafet ba mu jural ko lam yu xaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi léegi nag kon yoon waa ngi noonu alhamdulilah rabbil alamin sëñ maam Thierno ni ko sëñ Alla ji waxee woon léegi bi président TV ni ko jataayam bi mën naa taxawe taxawaayu bokk yi mën naa taxawe taxawaayu taalibe yi kon kaddu gaa ngi noonu ñoom ñëpp ku ci ne la cay sa wàll di nga ko mën a jël ci na nga war a taxawe ci ñëpp daal dañuy dëgmal jëmmi Serigne Touba xool ko ku ci ne lam la defal na nga toll ak nu mën a toll ba nga di ko yëg ba jàpp ne am nga barab sàngam nga yëg ni warte fu toll noonu am na sa digg ak Serigne Touba nga def ak alhamdulilah rabbil alamin kon dañuy daal di déglu nag élément bi ñu mujjandi muy ndaw loo xam ne ma nga dëkk foofee ci Xelkom bi Serigne Touba Serigne Saliou di jot barab ba fekk mu nekk fa ak baayam di Njaay Lebu nekkoon fa yore suuf soosu di àll boo xam ne ñoom ñoo fa doon sàmm te bi Serigne bi ñëwee am ñu fa doon jàpp ni dañ fay xat bay tuxu ñoom ñu toog fa mu julloo leen xéewal ba ñu fa jógewoon ñëpp ñu ngi dellu sa te loolu yëpp mu koy sant Serigne Touba Serigne Saliou kon muy Isaaka di doomu Njaay Lebu ñu déglu ko ci seede si mu def. sëñ Moustapha kon boog dama war a wax ci loo xam ne nii dama tuuti ci wax ci ndax dafa jëm ci nit koo xam ne doomu aadama la boo xam ne nii jëmm joo xam ne doom la ci sëñ Touba Mbàkke Xaadimu Rasuul làqu mu nekk tey loo xam ne nii tiis bu daj réew mi la tiis bu daj Afrique daj àddina bi yëpp kon boog man mii bu ma ci waree wax danaa am ab jaaxle ci li njëkk maa ngi ñaan yàlla suñu boroom taas ñu ci barkeem yokk ab leeram te leer gi yàgg a leeral réew mii di Sénégal lii sababu mu mën cee wax tuuti ak comp ndax moom kat ay mbiram doomu aadama mën naa ne rek da ciy cof waaye ay mbiram doomu aadama mun xam fu mu tàmbalee te mun xam fu mu yem ndax dafa bokk ci ñooñee wala boog def di koo xam ne naka bindkat ba waxee woon daa bokk ci niir yu taaru yooyee di fi jaar te dootuñ dellu si boo gisee nag ma mën cee sànni sama kàddu tuuti tey jéggalu ci kanamu mbokki taalibe yëpp di jéggalu ci kanamu mbokk jullit yëpp di jéggalu ci kanamu kii ko fi wuutu tey déedéet dama bokk fee nga xam ne nii yàlla dogal na lu tolloog fukki at ak juróom-ñeent wala fukki at ak juróom-ñett 1991 ba tey mu ngi fay yëngu di fay yëngu ci wàllu tool te barab ba tey turwa daj àddina daj Afrique mu nekkoon ab gott waaye tey mu nekk ak leer muy fee ca Xelkom jaaga falaa juddoo falaa màggee falaa muskalaafe
mu fay yëngu mu fa doon yëngu di fa yëngu ba tey ci wàllu mbéy sanc fa ay daara boo gisee ma mën a am as tuut lu ma wax ci moom lu ma seede ci jëf jëm fay jëf la ak ca lam fay jëf ca doomu aadama ya ndax 1991 ba léegi ma ngi fay jëfandikoo di fa liggéey lu toll ci 40 hectares yi suuf ak juróom yoo xam ne nii ab àll la woon waaye nag ca nam ko liggéeyee ca nam ko tracé ca nam ko dëkkee ak ca nam ci defee tey ay matuwaay yoo xam ne nii daanaka kenn mësu ko faa xalaat moo doon ak kéemtaan goo xam ne nii man mënuma cee ñàkk sànni sama ay kàddu ndax xelkom googee tey 40 hectares 40 junni hectares ak juróom yooyu nam ko séddale ko fukki daara ak juróom daara june jiim maanaam tiim ci 3 junni hectares biir 3 junni hectares yooyu bu ci fu ci nekk mu sanc fa ab daara muy fukki daara ak juróom yoo xam ne ay doomu aadama maanaam ay ndongo yoo xam ne ñu ngi fay jàng alquran nekk ak ay muskalaaf yoo xam ne nii ñoo leen di tette ci yoonu sëñ Tuba ci yoonu lislaam ndax daara mës a jóg ci Sénégal waaye daara yi ñu sëñ Saliou indil di daara yoo xam ne nii dafa am luñ ci gis loo xam ne mu ne su ko ñàkk a wax ndax dañ doon gisi dongo rek nekk ci àll nekk ci ay néegu ñax nekkee anam yoo xam ne nii maanaam sax anamu toroxlu la waaye itam anam yuñ mën a diingat la waaye daaray sëñ Saliou fexe na ba fépp fu mu def doomu aadama muy tuut tànk muy ku digg doomu muy mag fexe na ba teg fa bépp jumtuwaay bu ànd ak àddina bu ànd ak jamono boo xam ne tey jii moom la doomu aadama di soxla ba daara yooyu tey ay bâtiment la yoo xam ne ñeewuñ bâtiment ya ne Ndakaaru ña fa ne ca lal ya ñuy tëdd ñeewuñ ku ne Ndakaaru ci jumtuwaay ya ñu yor lu mel ni réseau téléphonique ñeewuñ ci ku ne Ndakaaru ci lampe yi ñuy taal ñeewuñ ca ku ne Ndakaaru ndax courant électrique la ñuy jëfandikoo ci seen wàllu lekk ci seen wàllu naan bépp xéwal bu doomu aadama mën a xalaat rek ñeewuñ ci kenn ci kaw suuf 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 salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu